li nga xamante ni moom la ñu dajalee fii waaye ci gërëm gi mooy bi nga xamante ni def na ci suñu xel ba ñuy mën di dox ci ruxamaa u baynahum comme ni ko alquran waxi waaye lépp it dañuy jëlaat yool beeg xéewal yi yëpp def ko ay julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu jox ko njabootam bi yëpp maanaam mboolem yonent yëpp alayhimu salaam dafa dale ca maam aadama ba dellu siwaat ci moom waaye yëf yi daal di ragalaat saawan baawan ak si ci àdduna bi yëpp waaye di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy way dawlu yi yal na yàlla jéggal leen yal na yàlla may leen aljanna ci barkek guddik yawmul jumaa bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ngëneel yu bare bari ne ku ci génn àdduna sax ci alxamis nga xamante ni mooy guddik yawmul jumaa am nañ ci yow yaakaar waaye yal na yàlla may leen mbaquus yoo xamante ni ñoom ñëpp dañ ciy xéwlu ku ci nekk ci xéewal googu yàlla na ko yàlla yokk ku nekkoon ci leneen yàlla na ko yàlla dindi di gannaaw bi ñu nuyoo ak ziyaara mboolem suñu xalif généraux yi waaye suñu kilifa yëpp ak tamit di ziyaara borom kër gi dañuy bëgg a tënk rek di ziyaara président Makhtar Mbodj moom mi nga xamante ni mooy président wu mouvement sant yàlla di ziyaara bu baax Hadj Daouda Njigéen waaye tamit di ndokkeel gaa ñi nga xamante ni dañoo am empêchement ku mel ni oustaz Maam Demba dafa demoon Dakar ku mel ni oustaz Baye Mbaye Sène Serigne Cheikh Tidiane ñoom ñëpp bëggoon amoon nañu yéene ñëw Mouhamed Sis ak gaa ñi ci ñoom Moustapha ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di soxna Kumba di jigéen ju mën góor di ko ñaanal fi nga xamante ni fii lañ ko fekk di ëtt bi nga xamante ni fi la ko yàlla boole yal na yàlla barkeel ak sëyam comme niñ ko waxe woon sànq lépp lu mu fi am yal na ko yàlla barkeel waaye tamit waajur yi ñoom ñëpp ñu fekkee di ziar bu baax aj Moustapha moom tamit moom nga xamante ni moom la ko yàlla booleel yal na yàlla dàq seytaane bëgg a tënk rek ci boo demee ci alquran am na baat yu ma wax sànq mën nga jël huwa alladi arsala rasulahu bil hudi wa diinil xaq li yuzhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida alquran di dëggal li nga xamante ni mooy ñëw yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xamante ni jox na ko ngir mu indil ñu ko boo demee ci suuratu najmi mu ngi dëggalaat foofu ci ni lépp loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala jox na ko indil nañu ko ca na mu ware waaye ba muy dem tamit dëggalaat na ci kàddu yooyu moom alquran mu taxaw ca ndeysaan ca jotaay ba nga xamante ni moom la mujj def muy wax ci baatu al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina waaye ci dëggal yooyu nga xamante ni ñëw naa ko ci suratul fatxi muy baatu huwa alladi arsala rasulahu bil hudi wa diinil xaq yàlla di wax ne ay yéen jullit ñi ay yéen àdduna sax yéen àdduna na ngeen xam ni seen waa jii day maa ko yabal ngir mu indil leen ak njub ndaxte àdduna dafa bari ay ñall yu ci nekk waaw ndaxte ñun yàlla bu ñu dimbaliwul nit ki bu ñu ne ñun yàlla nag maanaam respect bi nga xamante ni moom la jaam bi war a jox boroomam waaye allahu ahad yàlla kenn la bu ko defee nag muy tudd loolu ba ni mu daanele dugg ci muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wassalaam walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum léegi rek maa ngi ko fi tudd di ko waxaaj Daawda léegi ni maanaam yërmande ak cofeel gi nga xamante ni amoon nañ ko ci seen biir wala moom lañu war a am ñun jullit ñi waaye rawatina saxaaba yi ndeysaan am na benn jotaay boo xamante ni ñu ngi nettali yenn ci saxaaba yoo xamante ne dañoo demoon ci ab xare dem ba sonn ndeysaan ñu ñëw tëdd ñu ngi ñenn ñi ñu ngi gaañu waaye yàlla def na foofu la seen ruux wala war a yem wala leen malakul mawti war a ñëw jële waaye benn bool boo xamante ni mënoon nañ cee barkeelu waaye kenn ku ci nekk yaa ngi koy puus sa morom nee na ñu koy puusante ba ci ko ci mujj nee na noonu la yàlla jëlee si bopp waaye maanaam loolu nga mën cee jële ni kenn ku ci nekk li ni mag ñi di wax rek li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa morom bu ñu ko defee rek lépp dafay daal di baax même boo demee ci suuratu naaziaati moom la yàlla di waxaat foofu ne nañu moytu bew
nañu moytu ngeen baal ma wàllu réew ak yeneen yu yëg sa bopp ak yu mel noonu ndaxte lu mel noonu seytaane iblis nga xamante ni moom jinne la ci cadre biñ ko yàlla binde waaye nag moom la yàlla raj mu maanaam dàq ko ndaxte daf ko sant loo xamante ni defu ko ak la ca war yëpp ba puissance ba mu ko jox ba tax loolu léeg-léeg doomu aadama du ko mën a dékku waaye nag bu ñëwee ci turu borom bi subhanahu wa taala muy zikkar yi jàng alquran topp ci yoonu yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam bu boobaa yàlla dana ko dimbali ndax dañuy wax ni tey kër gi boo fiy dugg fekk kër gi am xaj da ngay wax ak borom xaj ba boo waxee ak borom xaj bi rek yaakaar naa ni mën ngaa dugg ci kër gi te xaj bi du la sonal waaye kon ñu mën cee dégg ni borom kër gi mooy borom bi subhanahu wa taala waaye nag xaj bi mooy seytaane ak yi nga xamante ne ñoo ñuy yàqal ci wàllu àdduna ak suñu wàllu diine waaye boo waxee borom bi boo ne a'udhu billahi wala la ca war di julleeg nangam rek yàlla daf lay defal sutura bu ko defee moom la yàlla di wax di ñu moytuloo mu wax ni baatu fa amma man taxa wa athara al hayata dunya fa inna al jahima hiya al ma'wa mu ne képp koo xamante ni yaa ngi topp sa bànneexu bakkan ko xoolal yi xew léegi da ngay toog yow kilifa diine boo xamante ni defu la waxu la wala boog sax mu nekk nitu àdduna yow koo xamante ni xamoo ko jugoo ko jëndoo ko muy wax lu baax nga jékki jël sa kàddu di ko ŋàññi teg ci deram bi loo xamante ni naka su dul noonu xool leen lii xew moo xam ci laay fii la moo xam ba yi nga xamante ni moom lañ doon waxtaane fan yi passé muy lu jëm ci wàllu affaire u naar bi 1xBet la tudd yu kenn xamul léeg-léeg sa waajur day xam wala boo koo xamante ni jege na la waaye bu la waxee yow doo dégg da ngay topp loolu rek léegi nag boo demee nag ba ne tay ci miir bi nag doog a arrière waaw boo demee ba nga xamante ni jaaxle nga yow jaxasoo nga doog a arrière te fekk alquran mu ngi fi moo xam karaw ndol lent yoo xamante ni ñëw na lu dul ci sa karawu bopp loolu ak mandarga la wala lu mel ni que toqante lu mën nii wala nga dem ba ak yeneen yi ci xew yëpp bu boobaa li waroon say waajur war na la waaw li waroon say waajur war na la mu ne bu boobaa nag na nga fexe yëwanal lu jëm ci sa wàllu iman sa wàllu ngëm ni nga koy yëwanale nag du ci àggane tey bu la neexee julli bu la neexee toog man kat mënuma lii nangam ak nangam déedéet bari na loo xamante ni mënoo ko nga soxla ko ci àdduna mais da lay jaral ngay darti bu dee ay këyit la bu dee da ngaa war a dem école bu dee ay lijjanti la li gars yi naan business xaw ma di nga fexe ba lijjanti ko ba xam ko kon même sax diine ji nday kenn moomu bàyyi kenn moomu yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni sax moom la yàlla yabal mu indi ko dégg ngeen fi ma waxee bari na fu ko alquran dëggale ni kii dañ koo yónni waaye liñ ko yónni indi na ko mu dem bay dem daal ni matal na ko waaw moom laay wax sànq ci ay yi waaw dañu bëgg a tënk rek mooy tuloo tey même booy mer nit ki ndaxte nee nañ mos nañu indil yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam benn góor mos na ko indi benn doomam daani ko kii day du mer taab sax mosu koo daal xamul sax picc boppam du metti waaw waaye daal dama la koo bëgg a may yonent bi na ko doy na mu ne ko lu tax mu ne ko déet ñun ay nit lañu waaw yàlla mu ngi bind ci insaan baatu ins maanaam koo xamante ni day fàtte day tay di def day mer day sedd day nangam ne ko man maa ngi ni maa gën ñëpp waaye yooyu daf may dal waaye loolu waxin la maanaam tey jii kon nit ki même bu meree sax yow li ngay mer xoolal li ngay mer ba xam lu yàlla d'accord la am jët waaw maa ngi mer ci kat kii nii dafay naan sàngara te it la Seydina Ali doon wax mu ne du ma naan luy naan sama xel ñu ne ko waaw Seydina Ali lan mooy naan sa xel mu ne sàngara boo ko naanee mu naan sa xel waaw kon loolu nga mere ci koo xamante ni dafa bëgg a xaritoog yow wala boog sa njaboot la wala nangam wala kii kat day wax naka su dul noonu man kat maa ngi koy wax waaye déggul ci loolu laa koy kii maanaam wax loo xamante ni même nit ki sara mer li muy mer ni jar naa mer waaye tamit xataa ba booy waxal nit bul topp ngir intérêt waaw booy gërëm sax gërëmal ngir yàlla te yàlla tax waaw yooyu yëpp bari na bul iñaane nit ki yooyu yëpp boo demee ci Laxdari daf la koy taqarnil benn par benn xam naa jotaay bi bu gënoon a yaatu dinañ ci indi yu gën a leer waaye nag liñ doon ñaan sànq nee na ñëpp perte nañ ñu daal di ci waaw yàlla fan la ñu jëm mu ne illa alladina amanu wa amilu salihaati ñi nga xamante ni ñu ngi def lu baax yow xam nga ni naan sàngara dañu baaxul mais bàyyi ko
xam nga ni tux mii boo ko dee def li ngay sànni sax yaa ngi lor keneen mais bàyyi ko yow xam nga ni kër gii ñu ngi jàmm macha allah boo fa duggee wax ci kii génn dem wax fee xeex mën na faa am wala ñu jubóoti ko mais bu ko def xam nga ni kat boo këppee kees kat yaa ngi lor ñi ci hôpital bi yaa ngi lor ñi ci nangam yaa ngi nangam ak nangam xam nga ni sa waajur wi yaa ko war a jàppale lu mel ni que comme cheikh maanaam sëriñ moo xam ki la jàngal alquran ki lay defal tarbiya wala boog ki nekk ci école bi moo xam professeur la moo xam enseignant la moo xam ba xattaa ba ci sa xarit bi ngay àndal bu fekkente ne mu ngi lay conseiller te lim lay conseiller xam nga ne loolu lu baax la xam nga ni kooku sa soppe la sa xarit la moom la ñuy wax rek ci baatu sëriñ waaw mooy koo xamante ni daf lay àggaleel ci yoonu yàlla waaye bu fa nekk di la wax naan sama maam nee na wala sama baay nee na waxu la yàlla waxu la yonent kooku daf lay tardeel mag ñi nag yàgg nañ ñoo teg di ñu ommat ci yoon yooyu kon boog mbooloo mi daal loolu moo ko tax a jóg di ànd di xàccandoo di dóorandoo topp ci ginnaaw mag ñi xam naa sëñ Daawda dina ci ñëw gërëmal ñu suñu soxna incha allah lii daal la ñu amoon ci ay kàddu yu ñuy yëkkati ñu ngi jéggalu bu baax lépp luñ ci yëkkati yàlla nañu ko jëfe te buñ ko jëfee yàlla na ko yàlla def ci suñu biir jëmm yi mu tas ci suñu cër yi ñu dem ba jur ci ay doomi leer waaw soxna Kumba ñu ngi lay ñaanalaat bu baax ndaxte li ma wax sànq rek jigéen ju mën góor gi yàlla na yàlla gën laa jàppale dëgg yàlla fu ñu dem yow yaa ñuy jigéenal waaw xalaatuñu sax ne téeméeri jigéen wala junni jigéen a ngi fi waaw waaye moom fu mu nekk macha allah jàmbar la yàlla na yàlla jàppale ko gën a barkeel sa yëm te defal ñu ko waaye tamit di ziar bu baax mboolem ñi ci nekk moo xam soxna Anta soxna Ndey Marim Saw waaw gaa ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir waaw yal na yàlla jàppale ñu waaye te jàppale leen góor gi ñu ngi lay ñaanal bu baax ñu yemale kàddu yi foofu lépp lu ci jug borom bi la lu ci dëng ñu ngi koy jégalu bu baax. asalaamaaleykum.